asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal sama xalaat TV ñu si dala professeur Ousmane Ndiaye borom Boga bio nekk fële sa Kër Massar nekk praticien comme ni ngeen ko xamee di faj boo xam day sukkandiku ci ay gàncax yu sax ci réew mi voilà tey nag dañuy ñëw si suñu rubrique sexualité nag tey dañuy waxtaanee violence sexuelle parce que ñu bëri dañ koy dégg te des fois mën na leen a jaaxal parce que léegi-léegi dañ naan violence sexuelle mën na am sax ci li nga xamante ni mooy couple la ñaan ñu sëy dalay jaaxal na la ci violence sexuelle mën na am voilà peut-être sax koo xam day siifaate mën nga comprendre mais ñaan ñu sëy léegi paradoxe lay doon des fois moo tax professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nga ñëw jox ñu si ay quelques leeral bañ gën a comprendre loolu tax ñu koy wax loolu dina si am solo waaw sëñ Pape xam nga maanaam ni nga ko expliqué violence sexuelle boo ko bëggee définir day xaw a metti ci suñu côté parce que li tax muy metti ci suñu côté mooy ñun dañoo jël suñu culture bàyyi ko fi jël culture yi jàmbur te soo jëlee culture yi jàmbur ba koy jaxase ak sa culture daanaka dina xaw a metti ci yenn côté yi loolu moo ñu dal maanaam sunu mag ñi ni ñu daan sëyee ak sëyu tubaab yi bokkul te léegi dañoo jël ñun sëyu tubaab yi lañ commencé adopté yoon boobu lañ commencé jël comprendre parce que tubaab yi dafa am ñoo xam ne moom mooy li ngay wax sànq ni ñoom dafa am loo xamante ni ñoom mën nañ koo tuddee violence sexuelle wala ñu tuddee ko viol ci biir couple te ñun loolu ak sunu diine àndu ci nangu ko léegi nag loolu nan lay demee dinañ ko expliquer ndànk-ndànk peut-être nit ñi jéem a comprendre donc bu fekkee violence sexuelle xëy na bëri na bëri na ay façon léegi façon yooyu tamit dinañ ci jéem a laal ci ñaari côté yooyu mu sunu diine ak bu tubaab bi ñu xool ba xam pour nit ñi mën a comprendre foofu moo tax ñuy waxee maanaam bu ñu nee violence sexuelle rek léegi en général dem na ba nga xamante ni yamatul ci couple ñaar yi sëy wala yamatul ci ñi génn ci biti léegi violence sexuelle ñoom dañ koy wax ni mooy lépp loo xamante ni rek ñaar ñi ko séq ànduñu ci violence sexuelle la bu forcé amee daal waaw bu forcé amee ci kenn ki rek violence sexuelle la bu kenn ki bëggul sax violence sexuelle la waaw maanaam ñoom ñaar ñiy sëy exemple ñoom ñaar ñiy sëy jëkk góor ma jox la exemple nga tëdd ak sa soxna nga bëgg koo sàkk mu bañ nga sàkk ko bu doon ci tubaab bi dañ naan la violence sexuelle bu la porté plainte da ngay tëdd loolu ñun suñu diine nanguwul loolu exemple foofu laay waxee donc moo tax day nekk production yoo xamante ni day commencé indi yeneen problème yi léegi nag bu ko defee xëy na d'accord am na loo xam ne mën nañ ko tuddee violence sexuelle mën nañ ko leeral tax loo xam ne tamit mi ngi ñëw bu njëkk ñun dañ daan am kilifa sa kilifa da ngay nekk jigéen exemple wala nga nekk góor comprendre nga parce que violence sexuelle mën a nekk ci góor ki mën a nekk jigéen ki léegi nag da ngay nekk góor wala nga nekk jigéen nga am waajur sa papa nekk fi wala sa yaay nekk fi nga respecté leen jox leen cër exemple léegi ñoom ñu proposé la benn mariage xëy na yow bëggoo comprendre ñu yóbbu la ci mariage boobu bu dee ci beneen côté bi dañ naan mariage forcé comprendre mariage forcé lañ ko tuddee te fekk forcé amu fa donte forcé la ci benn côté mais nekkul forcé parce que ñun suñu culture dafa ñëwoon nii da ngay déggal say waajur te say waajur duñ la dugal fu bon comprendre est-ce que yaa ngi xam fi may waxee yaa ngi dégg dëppoon ak suñu ay réalité suñu réalité ñun loolu la yow de Pape da ngay am sa rakk fee mu am doomam nga jël sa doom yow bëgg ko may ndax jikkoom neex na la wala jikko yaayam neex na la comprendre moom su nangoo déggal la dem sëyi foofu su nanguwul nag nga may ko dañ naan mariage forcé la comprendre donc loolu moo indi baatu violence sexuelle loolu tamit dañ koy boole ci violence sexuelle am nañu ko ciy boole comprendre donte mariage forcé moom kenn waru koo def maanaam mariage moom bala ñu ko def foog ñaar ñi bëggante comprendre nga mais mariage forcé bu njëkk bi ñu daan wax ak mariage forcé bu léegi bokkul y a une différence maanaam mariage kenn du ko forcé mais nag mën nga tànnal nit ki ni ko nag demal sa kër nijaay wala sa kër papa wala sa kër bàjjan wala sa kër nangam nga xool fa comprendre donc bu ñëwee ngi ngeen may ko donc bu fekkee nag ku jigéen ki bëggul nga ne ko man de soo bëggul bàyyi ma wala nangam xam nga am na parents yu def noonu wala boobu ma sama yoon nekkatul ci yow nangam génn sama kër waa kay mu dem sëy loolu mën na bañ a nekk forcé xam nga ko tuddee forcé mais mën na bañ a nekk forcé parce que yow lu baax nga ko dugal xam nga parent du dugal ci doomam lu bon
xam nga yow doo gis benn bande bi taxawal fa la nga bëgg faa dugal sa doom. donc loolu mën nañ ko dugal ci. mais am na benn parents yoo xam ne des fois dañuy dugal seen doom te xaalis day tax. waaw xaalis non bu dee xaalis loolu moom taxul ñuy wax. exception waaw loolu exception la moom comme ñooñu moom du ñuy responsable maanaam responsable mooy tax ma. mais ku fekkee da nga gis koo xamante ne xëy na xamoo ko miinoo ko am na xaalis nga bu ci dugal sa doom loolu moom taxul ñuy wax. te loolu dafa bari léegi te loolu dafa bari waaw. loolu tamit beneen cas la. moo tax may expliquer moo tax affaire yi du neex comprendre carrément. donc loolu tamit day bokk mariage forcé yooyu genre mariage forcé yooyu day dugg ci violence sexuelle. donc viol aussi. day dugg ci violence sexuelle. boobu moom mooy bi gën a xam. bi gën a terre à terre mooy viol. mais tamit ni ñu koy waxee. ci tubaab yi ñoom seen viol ak ñun suñu viol mën na bañ a bokk. ñun moom viol fu ñu koy jàppee toujours. mooy que ne nga sëy forcé xale bu jigéen sëy ak moom. te bu fekkee ci tubaab yi la. maanaam tey sa jabar nga bëgg a tëdd ak moom mu bañ te yéen a ngi nekk en couple. soo ko saakoo dañ naan da nga koo forcé. waaw vraiment te foofu siif mënu fa am. foofu siif mënu fa am waaw. mais loolu ñoom dañ ko tuddee harcèlement kii dañ ko tuddee violence sexuelle aussi. comprendre violence sexuelle waru fa mën a am moo tax man la toujours li tax muy naqaree définir dañuy xaw a bàyyi suñu cosaan. dugg ci cosaanu jàmbur boo fa duggee rek boobaa nag. waaw ñun dafa bari lu ñuy jël léegi di ko copier ci tubaab yi. te moom ñëw di ko jéem a greffé. ci suñu système. waaw kay te fekk dëppoowul ak suñu culture. dëppoowul ak suñu diine. ba pare ñoom tubaab yi 99% léegi ci tubaab yi nekkatuñu ci benn diine. waaw kay ñoom gëmuñu maanaam. duñu ay yéefar duñu ay jullit duñu chrétien duñu juif dañ ne damay dund nii man góobu ma dara daal voilà jeex na damay dund nii daal sama dee bu ma deewee ma dee mu jeex point final. xam nga sax mën nga ne kii yéefar la parce que day jaamu ay xërëm. ñoom sax dañoo jaamul xërëm nag far waaw dañoo jaamuwul dara. non moom kii lu la neex rek dañu xaalis di dund gu neex point final kooku xam nga atte la mooy atte du dara voilà ñoo fa bari ñooñu nag léegi ñoom lu waaye ñiy bëgg a def pour mu dëppoo ak loolu ak comme daa nekk ci diine ak diine boobu munti nekk munta bokk ku xas nekk ci diine rek say loi munta dëppoo ak loi atte yi waaw léegi nag dañoo bëgg di jël ay loi atte di ko greffé moo ñu sonal le droit de l'enfant boo ko xoolee voilà moom boo ko xoolee léegi indi nañ ko ba nga xamante ni méngoowul ak suñu culture ñun am na yar buy parents yi daan yare normalement fi ne boo ko dee yare tam ñu indi la le droit de l'enfant boo dooree xale bi sax mën na porter plainte ni la le droit de l'enfant mais yow tamit Pape nooy juree sa doom exemple bëgg koo toog ci yoonu siraatal mustaqiima sa loxo du ko laal sa loxo du ko laal xale bi bu sàccee doo ko dóor wala bu demee def du ko naka sunu noonu doo ko dóor wala demee noonu mais pourtant dóor boobu da nga ko dóor pour yar ko. man la gouvernement mun laa gën a bëgg sa doom. waaw mi ngi noonu nit jigéen bu ëmb doomam juróom-ñeenti weer. waaw mu wëseen papa jam ko seqaloon jënd xar ngénte. doom ji def lu dëng ñu dóor ko. yow nga ne yaay gouvernement bi yaa gën a bëgg ñooñu doom ji waxoo dëgg. gouvernement bu ne yaa gën a bëgg parent doomam waxoo dëgg. nit ki lu mu def doomam lu métti métti lu baax la ci jublu. donc bu ko defee nag yooyu yëpp lay dugg ci. violence sexuelle. donc ak relation forcée aussi day dugg ci violence sexuelle donc am na loo xam tamit Pape boo nee relation sexuelle violence sexuelle 90% dañuy xalaat ku góor ki moo dóor ku jigéen ki wala yu demee noonu te loolu aussi mën na bañ a nekk mën na nekk ci góor ki mën na nekk ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne tey exemple bon ñu baal ma dañuy jàngale rek quoi. am ci ñoo xam ne ay jigéen lañ Pape ñu ngi ak seen oto ñu ngi ak seen moyen. mais ñu ngi yàq ay xale ci suuf. woo la proposé la xaalis nga di def ak ñoom lu mel noonu loolu violence sexuelle la. mais loolu war nañ ci mën a wax aussi. pourtant bu dee góor ñi problème bu da ngay tëddi kaso mais bu dee jigéen ñi. ba matul sax duñ jàpp ñu sax ne loolu am na. jàpp ñu ni sax loolu am na. te loolu moo gën a grave parce que liñ mag ñi daan wax rek benn jigéen bu yàqu mën na yàq penc. mën na yàq am réew. parce que ña ngi koy seexal xale yu bari ñooy bari te ñoo ñëpp bu yàgg dañ fay jógee yàqu. donc yooyu aussi ñu mel noonu war nañ ci mën a étudier waat ak yeneen ak yeneen. donc dafa bëri yoo xamante ni Pape. kenn mënu ko expliquer carrément. donc loolu aussi ci violence sexuelle lay bokk. comprendre donc bu ko defee nag yooyu autorité yeeg yooyu war nañ ci mën a taxawaat gëstuwaat seen defaat ci ay gëstu yu baax. xolaat yan méthode lañ ciy gën a taxawee daal incha allah. loolu yaakaar naa leer na professeur. kon ñu comprendre ko noonu. lu ci mënti am rek nit ñi di bàyyi xel ni. bu fekkee chrétien nga xam ni chrétien nga. su fekkee musulman nga xam ni musulman nga. su fekkee juif nga xam ni juif nga. yooyu yëpp benn su nekk am na téere am lu mu tënk am noo ko war a doxalee. léegi nag kenn ku si nekk yooyu boo ci nekkee na nekk dëgg si yow.
musulman bi na nekk dëgg ci moom. chrétien bi na nekk dëgg ci moom juif bi na nekk dëgg ci moom. athée yi nag ñu bàyyi leen ñuy doxal seen programme bopp. voilà loolu daal yaakaar naa buñ ko doon def peut-être lu bëri dana gën a woyof. dinañ ñëw en tout cas ci violence. si xale yi ak violence si jigéen yi. même bu ko jëree si ñu dem gëstu. lu waaye lan lañ ci wax. waaw bu ko defee expliqué waale ko pour nit ñi xam ku dóor ab xale la moo la si mën a fekk exact nit ñi dañ ngaa war a xam. waruñu ne rek diw da sëriñ daara bi daa dóor xale bi gaañ na ko jàpp nañ ko lépp doxe na tàbbi géej déedéet. dañoo war a après communiquer. nekk xale bay jàng ci école wala ci daara lii la ci loi bi wax ñëpp réew mi yëpp xamandoo ko loolu réglé. ba léegi problème bu am rek dañ cee war a profiter. waaw réglé waale situation boobu au moins buñ mënul waxaale code pénal bi yëpp wala loi yëpp. am na ko dóor xale jàpp nañ ko réew mi yëpp yëg nañ ko ñu profitoo ci waxaale léegi mbirum dóor xale lan la ci yoon Sénégal wax A ba Z ñëpp xam ko benn yoon. problème boobu daal di féeti côté. mais duñ ko def. waaw dañuy jàpp waaj tëj rek jeex na quoi. waaw lépp doxe fa tàbbi gi. te loolu dafa yomb mu. waaw yomb comme professeur ñu ngi lay remercier. jërëjëf merci. di jox rendez-vous ñu ñuy suivre. vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. vidéo bii di ñëw nag xam naa dinañ ñëw ci limon. waaw ndoxum limon jëriñoo ko lan lay indi ci wér-gu-yaram. jërëjëf sëñ Pape jërëjëf merci.